ko. dafa nice nag sérieux dafa naa xam nga des fois damay bëgg ñi àndi doxantu nii. waa gars yi xam nga kësa nga bàyyi gars yi bu la la coor rek gën leen taxaw fii di kii nii yaay taxaw yow am looy mais góor yow lan la tegal sa loxo tegal sa loxo mais am sel waaye yow lan la yow yow kër ngay bëgg wax nii yow sel ngay am lu yow ngay bëgg wax yow dama ngay bëgg wax yow xaaral nga tax doo dal ngay am looy teg ngay teg di am looy kii ah yorul dara kii ak fii di rendil kii yow rendil da nga war a teggi prix bi noppil wala leen bëgg moo ngi koy jur mu ne mu teg dama ko koy yan muy teg ni gaay gaay ni mu ko wacc ko fi dox di jooy ci mbedd yi damay gëlaay ma ak yeneen si ñett lañ su ma ko fee la àndal ma daw bàyyi ah mooy góor gi ma daje fi mu daw léegi nii moom la mais garaw calme-toi ñee la waaw yow taxaw leen kii lu muy wax nii yow li ngeen ma ci yow li koy bàyyi gaan dafa mel yow lan la yow saa waay affaire ñàkk fay di ngeen war a bàyyi waay saa yi doo ñu may jaam yow ngay teg xale bu ndaw yow lan la doo avancé ngay teg gars yi xoolal man xoolal da ngaa war a avancé laa sa loxo avancé nga sa loxo xoolal dama bëgg nga avancé kii lu muy def nii yow yow rayal ma kii waay oh my god enquête pour ëllëg nag booy dox nga sóoraale mbedd yu mel nii quoi ndax xam nga ñëpp bokk ñu yam ñu saa yu mel nii moom mooy lool yore naa xaalis fii de non garaaw ñoo ko bokk merci damay xool comme sama rakk quoi enquête pour ëllëg nga sóoraale merci anañu wax ma fan lañ nekk yéen anañu ana gaay ngir yàlla war a sori génn leen kenn par kenn anañu nga bàyyi li ngay def yaa ngi ñee fin na de ana sama téléphone ba ah yow ñàkk fay da nga yor sa mool yi mool la wuti joon boy kër ga laa demoon dimbali ma laa wax li nga def ni mooy lan